bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. mbokki julli ni ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci suñu émission bi di jàng du wees ba tey ñoo ngi yéen ci buntu al imaanu bil yawmil axir muy buntu bis bu mujj bi ak yi ci aju yëpp. tey nag ñu war a waxtaan ci ki nga xam ne moom la ñuy wax al masiixu dajjal. masiixu dajjal moo di kan ak wax yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak maanaam xadis yi nga xam ne moo ci rot ak waxi boroom xam-xam yi. li ñuy njëkk a xam mooy ñu bari dañuy wax ne lan moo tax masiixu dajjal alquran tudd ko ndax gisuñu fenn fu alquran tuddee turam masiixu dajjal ak alquran ni mu yaatoo ma faratna fil kitaab min shay'in ba noppi gisuñu ci loolu lan moo ko waral. am na ñu ne déedéet masiixu dajjal suñ borom junj na ko ci alquran waaye dafa jaarul ci turam sarixatan maanaam ci lu leer nañ. ñoom ñu sukkandikoo ci aaya bi suñ borom di wax ne yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha xayra. am na ñu ne aaya jooju dafay junj masiixu dajjal mooy aaya ji nga xam ne suñ borom da ciy wax ne bis bi nga xam ne lenn ci kiimaani yàlla yi bu xasee ba agsi gépp ngëm goo xam ne nit gëmu ko woon jiitu loolu gëm gannaaw loolu du ko jariñ dara. maanaam bàyyi ba mbir mi nag kët na jonn nga doog a bëgg a dellu ci yàlla bu boobaa du sotti. am na ñu ne ay jooju masiixu dajjal lañ ciy junj loolu mi ngi ci suratul anham. ba tey tamit bu ñu demee ci maanaam Tirmisi yu ci tafsiram dafa wax ne haddasana Abdu bnu Hamid haddasana Yahya bnu Habib han Fudayl bnu maanaam Ghazwan han Abi Hasim an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu taala alayhi wa sallam qaala salaasun ida xarajna lam yanfax nafsan imanuha lam takun amanat min xablu aw kasabat fi imaniha xayran addajjalu wa dabbatu wa tuluhu shamsi min al maghribi aw min maghribiha summa qaala haadha xadisun xasanun saxix. Tirmisi yi dafa wax ne nettal nañ ab xadis boo xam ne mi ngi jóge ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mooy Abdurahman ibnu Saxr ad-Dawsi ci saxaaba yi la mu wax ne jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ñett ñi buñ xasee génn gëm goo xam ne nit gëmu ko woon njëkk loolu duutu ko jariñ dara. maanaam képp kuy gëm yàlla waaye boo nga teel a gëm waaye bu ñetti màndarga yi xasee am léegi gëm duutu jariñ nit dara. ñu ne ko ban ak ban la mu ne bu dajjaal xasee génn masiixu dajjaal boo xasee génn képp ku mu fekkoon gëmoo yàlla xamal ne gëm yàlla gannaaw ba du la jariñ dara. ba ca topp mooy ad daabatu mooy dabba jooju nga xam ne moom la borom xam-xam di nettali xëy na du ñàkk ñu dajaleel ko maanaam ñu indil ko waxtaanu boppam. ak bu jant bi commencé di maanaam fenke ci soowu ndax jant bi ku nekk xam ne ne ci penku lay génn waaye bu demee ba commencé génne ci soowu nag loolu day wane ne kon ñoo ngi ci mujj jamono. kon yooyu yëpp ay mandarga la ci. bokk na ci mandarga yooyu ba tey tamit mooy yonent yàlla Iisaa mooy wàcc rey masiixu dajjal. loolu tamit day doon firnde yoo xam ne day leeral ñenn ci waxi borom xam-xam yi nga xam ne wala lenn ci yahudi wala ci nasaraan yi ñi nga xam ne dañoo gëm ne yonent yàlla Iisaa rey nañ ko. ba tax alxuraan ne wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walakin shubbiha lahum maanaam ñoom dañoo wax ne dañ ko rey alxuraan ne leen déedéet moom reyuñu ko waaye suñ borom moo ko yëkkati te dana ko wàcce waat ci mujjantalug jamono. kon yooyu yëpp ay firnde la ci yoo xam ne tey jii danañ ci mën a sukkandiku ngir xam ne masiixu dajjal kon ak ñëwam ak seegul ndax yonent yàlla Iisaa mi nga xam ne moo ko war a rey ba tey ak seegul. kon dana yomb lool ci ab jullit mu gëm gu leer naññi ci ne maanaam ñàkk gi alxuraan ñàkk a tudd masiixu dajjal loolu tegtalewul ne da koo sàggane waaye dafa am yoo xam ne tey jii nit ki day dem ba leer ci kanamu nit ñi ba tax sax du aajow nga koy tudd di ko soxlaa tudd ndax xam nga ko nit ñi di xam. ndax ab jullit bu gëmee yàlla bu wér bu keneen ñëwee taxaw ci kanamam naan ko may yàlla ak may sa borom gëm yàlla moo tax du tax sax mu bàyyi ko xel. kon loolu waral bokk na ci li tax ñu ne alxuraan jërul mu di ko tudd ndax mu wax ko ak mu ñàkk koo wax du dolli jullit ñi lu dul ngëm yàlla. kon loolu loo am la. léegi nag lan mooy masiixu dajjal baatub al masiix lan la firi ci arab boo demee ci borom xam-xam yi wax nañ ci lu ëpp juróom fukki wax ci baat boobu lan lay tekki al masiix
am na ñu ne almasih baat la boo xam ne dañ koy wax rek jublu ci képp ku doon ku dëggal ab siddiq danañ ko wax jublu ci as siddiq danañ ko wax jublu ci alkazab dégg nga ni nga xamee ne yonent yàlla Iisaa danañ ko wooyee masih waaye masih boobu mooy masihul huda ndax yubri'ul akmaha wal abrasa wa yuhyil mawta bi idnillah kon kooku masih la waaye alhuda dafa doon koo xam ne day gindi nit ñi jubaleen ci njub bu ne masihu dajjal nag masih day firi alkazab mooy fenaakoon koo xam ne day wax lu amut ak mandargoo jikko yoo xam ne bokkul ak li nekk ci moom li muy woote bokkul li nekk ci moom moo tax danañ wax masih jublu ci yonent yàlla Iisaa danañ wax masih jublu ci masihu dajjal kon masihu dajjal moom maanaam mooy masihu dalaala kii di masihul huda léegi lan moo tax masihu dajjal ñu tudde ko masih ad-dallil maanaam alkazab parce que day fitnaal nit ñi ci kiimaan yi nga xam ne moom la ko yàlla jox di leen woote na di wax na yàllaa ko yónni moo ko wooteloo ak yeneen kiimaan yoo xam ne du ñàkk bon accès ci fitnaam juré ji danañ lim lenn ci kiimaan yi nga xam ne moom lay def ci mujjantalu jamono ba tax ñu bëree bëri di ko topp léegi kon ñaari masih ñu am masihu dajjal ak masihul huda mooy yonent yàlla Iisaa am li lenn ci borom xam-xam yi daal di wax ne li tax ñu tuddee ko masih mooy lenn ci ñaari bëtam benn ci ñaari bëtam dafa far maanaam daal dañ boo xoolee jàkkaarloo ak kanamam day mel ne benn bët képp la am bi ci des day mel ne dañ koo far amul ab bët am na ñu wax loolu am ñu wax ne li tax ñu tuddee ko almasih mooy koo xam ne ab doxaakoon na mooy koo xam ne day wër suuf si diirum ñeent fukki fan ci lay wër adduna bi yëpp di def tawaaf mooy di wër léegi nag masih mooy wër di def ay tukki ak ay génn léegi nag moo tax ñu ne kon dox bu gaaw boobu muy dox di wër adduna bi ci ñeent fukki fan loolu tax ñu tuddee ko almasih gi nga xam ne muy firi maanaam wëraakoon wala tukkiwaakoon wala ki nga xam ne day dog suuf si ci distance bu gàtt kon yooyu yëpp ay tur la yoo xam ne daal waxal nañ ko ci waaye li ci gën a siiw nag te gën cee lëng dafa mel ne mooy almasih buñ ko waxee mooy koo xam ne ñaari bëtam benn bi dafa far benn bi daal nekku fi dañ koo dindi kooku lañ jublu ci almasih dafa mel ne wax jooju moo gën a lëng ci lu borom xam-xam ndax hadis bi nga xam ne dafa ñëw te Anas ibnu Malik radiyallahu anhu nettali ko mu wax na xaal rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ad-dajjalu mamsuhul hayni maktubun bayna haynayhi kaafirun mu ne dajjal boo ko gisee benn bëtam dañ ko dafa far mamsuhul hayni mooy ku ñu far benn bët la amul benn bët ba noppi tamit diggante ñaari bëtam dañ caa bind kaafir kaafir gi firi aji wedd nga xam ne bu ko nit xoolee ci jëwam day gis ñu bind ci kaafir xadis boobu kon day tegtale ne mamsuhul hayni gën wax dafa mel ni moo gën a lëng kon loolu mooy baatu almasih lan mooy baatu ad-dajjal ad-dajjal mi ngi bàyyi koo ci ad-dajjal bi maanaa alxalat wa talbis maanaam mooy ak lëntal rek képp koo xam ne day lëntal mbir wala muy nëbbu mbir loo xam ne bokkul ak nan demee dañ koy wooyee ad-dajjal mooy koo xam ne day jaxase mbir yu bokkul wala di nëbbu loo xam ne daal bokkul ak li nekk ci moom moo tax ñu ne yuqaalu dajala ida labasa wa mawwaha loolu maanaam danañ wax loolu ci fiq wa dajjal al mumawwih al kadhab allati yuksiru min al kadhab wa talbis lëntal gu muy lëntal nit ñi ci naan maa yàlla topp leen maag jaamu leen ma te fekk du dëgg lëntal googu mu lëntal ne moom du yàlla loolu moo tax ñu di ko tuddee ad dajjal wala su dajjal asbaha halaman ala masih al ahwar ba tey tamit danañ ko wooyee al masih al ahwar al masihul ahwar ba tey maanaam bokk na ci ay melokaanam ay sifaatam ci xadis yi nga xam ne moo ñëw rot di ko nettali mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dajjal ak góor la ci doomu aadama yi tamit lay bokk dajjal góor la te ci doomu aadama yi lay bokk am na ay melo yu baree bari yoo xam ne boroom xam-xam yi indi nañ ko lim nañ ne dajjal noonu la melokaano ba tax na xadis yu bëree bëri ñëw ne di wattandikuloo nit ñi ñu wattandiko aw ayam bu ñëwee ak buñ ko fekkee nga xam ne yonent bi jàngal nañu ko melal nañu ko melokaan woo xam ne bu xasee génn mboolem kuy ab jullit rek da nga xam ne kii mooy masiixu dajjal mi doon wax waaye képp koo xam ne ab yéefar nga nag suñu borom dana la ko nëbbu ba doo ci mën a doo ko mën a xam kon bii di ñëw danañ jàll ak yéen ci ay meloom bu ko defee ngeen mën koo ràññee bu baax a baax ñoo ngi jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati